étape bi gën a metti ci dee mooy sukuraat te yàlla ñi koy wax fële ci suratul xiyaama bismillahi rahmani rahim kalla ida balagati taraqi si doomu aadama bi di waaj a faatu maanaam bii génn àdduna ruugi bu génnee ba toll ci baat bi fii nga xamante ni cëram yépp dee nañ yàlla ni wa xiila man raaq ñi ko wër maanaam mbokkam yi toog ci wetam naan kan moo mun a faj kan moo mun a mocc hôpital dinañ fa dugg médecin dinañ ko gis moccukat lu munti doon dina ñëw waaye nag wa zanna annahu al-firaaq yow mi tëdd ci lal bi dina la wóor ni tey jii bàmmeel ngay fanaan waaye nag ñoom xamuñ ci dara jàpp nañ ni feebar ordinaire kese la comme yeneen feebar yi yàlla ni wal tafati saaqu bi saaqi ndeysaan bu ñu yëkkatee sa benn tànk bi rek mu daanu ci beneen morom bi ndax heure boobu cër yëpp dee nañ waaye nag yow ma isin bu keroogee almasaaqu delluwaay bi ilaa rabbika sa borom la tey moom guddi bàmmeel rek ngay fanaani ku dul xalaat dee nag wala sukuraat lu la neex defal kon fi salaam